صدق الله مولانا العظيم وبلغ رسوله النبي المصطفى الكريم صلى الله تعالى عليه وسلم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإيمان وإحسان إلى يوم الدين. mbokki di mbokki jullit yépp, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. ci kàttanu yàlla subhanahu wa taala ak i mbaaxam lañu dellu seete seen jotaay di sunu jotaay bi ñu bokk ak yéen ci fii ci biir zaawiya bu tedd bi ci fi Cherif Dabakh TV sampu ci amokat. gannaaw ba ñu bokkee nuyu leen nuyoo jullit ya ñuy waxante ëllëg ca aljanna te mooy jàmm ju ànd ak wóolu. yàlla ko am moo ko mën a maye, yàlla nañu ko boole defal ci daraja yonent bi alayhi salaatu wassalaam. booleel nu ci yërmandeem dencal ñu ko ba ëllëg, booleel nu ci ay barkeem bi jaahi sayyidina muhammadin alayhi salaatu wassalaam. di tàmbalee nuyoo bi nag ci sunu sang fa tabaraka allahu ahsanul xaaliqin muy Cherif alxaaji Ibrahima Haydara At-Tijaani. di ko ziyaar, di ko ñaanalit yàlla subhanahu wa taala mottalil ko mboole mi yéeneem, ñu bokk fekk lépp nag jariñoo ko te tal ko ci biir wér ak wérle, mucc ak mucc leeg dund ak dundle ci darajay maamam yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallama. di ñaanale noonu it sunu ndeyu daara ja soxna Aja Faama Wadd, yàlla dolli ca moom leeram ak ki yërmaandem ak ki njëgalam bi jaahi sayyidina muhammadin alayhi salaatu wassalaam. di ziyaara noonu it sunu doom di sunu ndeyu daara di ndeyu shurafa yi fa tabaarakallahu ahsanul xaaliqiin di soxna Aja Aminata Jóob ci fii ci Sacré-Cœur. mu booleel nu nuyoo yëg ziyaar yëg yépp ci ndeyu daara yëg sang yi. yal na yàlla barkeel leen, sàmm leen, aar leen, yiir leen, musal leen ci biir ak wér ak wérle, mucc ak mucculeeg dund ak dundule bi jaahi sayyidina muhammadin sallallahu taala alayhi wa sallama. di gërëmee noonu it tey ñaane leen noonu fa tabaarakallahu ahsanul xaaliqiin. soppe di ku baax ku tedd kii ci wàllu jàppandal gi si Xaaji Abdul Aziz Seck, li nga wóola renteeg yonent bi ci nuñ koy baaxoo di ko nuy waxee ca balligu wànnim jë ca Madina al munawwara ca ajam gu mujj ga. fa tabarakallahu yaa ngi ci jottali leen ma muy dem te lii ci xeetu jottalil ko la. fa tabarakallahu ahsanul xaaliqiin nga séq koog sëtam Cherif alxaaji Ibrahima Haydara ñu ñëw wala renteeg yéen ci loolu ngir fa tabaarakallahu ahsanul xaaliqiin di ko jottalil noonu rek ba bañ koy fekki sallallahu alayhi wa sallama. di ziyaara noonu it soppe bi di sunu conseiller ku baax ki di alxaaji Malay Taal fa tabaarakallahu ca kër Mbay Faal. di ko ñaanal li mu nuy ñaanale, yal na yàlla dolli ci moom wér ak wérle, mucc ak mucc leeg dund ak dundule ci daraja yonent bi alayhi salaatu wassalaam.
sunu doom ju baax ca Angleterre it di alxaaji Moussa Diallo gëj nañoo déggante ñu ngi koy nuyu di ko ziyaar di ko ñaanal moom it yàlla subhanahu wa taala dolli nu ci moom wér ak wérle mu ceeg mucc leeg dund ak dunduleeg njabootam ga ak bokk yi ca Angleterre yépp yàlla subhanahu wa taala ci mbaaxam yàlla nañu boole nangul ci daraja yonent bi alayhi salaatu wassalaam di fas yéene nag ñëw ci fàttalente geek layente biir geek delloo sente gi wa dhakir fa inna dhikra tanfau almuminin la yàlla wax yonent bi alayhi salaatu wassalaam del dëkk rek ci di fàttale ndax fàttali nee na njariñ la ci képp koo xam ne tomb ngëm yàlla nga ca sa xol fa lillahi alhamdu wa shukru sëñ Abdul Aziz indil nu ci lii ñu janool di ko liir muy li ñu booleeg tariqa sayiduna cheikh radiallahu taala anhu lan la fa lillahi alhamdu wa shukru mu mel ni doomu aadama ñaara ko séq bu jëkk ba mooy ruuxam ba ko ñaareel mooy yaramam ci wàllu wér-gi-yaram ak wàllu wér-gi ruux Chérif incha allahu taala ba muy laata dem Canada coono bu jëkk ba am na lu ñu fi waxtaane woon ci jotaay bu ñu fi war a ubbi muy jëm ci wàllu santé incha allahu taala li may ñëw léegi laata seeg Seydi Ñaŋ sama dëkkandoo bu baax bi ci kàttanu yàlla ak mbaaxam mën naa am daañu jot ndigal ci Chérif doxal loolu xëj na mën naa am sax samedi bii ñëw ñu jagleel jotaay bi ci wàllu santé Seydi Ñaŋ teew ak ñi mu ko séqal ci wàllu santé ndax lu jar di waxtaane la ci lu jëm ci wér-gi-yaram waaye lu jëm ci wér-gi ku ruuxit bokk na ci li ñu booleeg tariqa di waral tey sunu jotaay di ñaan yàlla subhanahu wa taala yàlla nañu nangul lépp loo xam ne jotal nañ ko fi di ko def rekk ngir moom ak ngir ndawam li di sunu sang sayiduna muhammad alayhi salaatu wassalaam maanaa bokk na ci li ñu war a dégg li te mu boole ñoog tariqa gën fee rawati nag tariqa bii ñu bokk muy bi Mawlana Cheikh Abul Abbas radiyallahu taala anhu maanaa àdduna bi ñu nekk tey dañu fee jaar si di gannaaw ba nga xamee ni bàyyi ko nañu fa ñu nekkoon démb te mooy meng xëyb fa tabaarakallahu ahsanul xaaliqiin di dikk fii nag di fi gindoonte ko si fi tey gindi konte fii ci fi ñuy wax jonn di li waral wolof naan sunu jonni tey maanaam démb am ak jonn te mooy tey xëyb mooy démb meng ga ñu nekkoon ci ngay déggee naka sunu professeur ba firé di docteur El Hadji Mouhamed Ndiaye di imam ca Mermoz ku bari xam-xam te mën a jàng xal-xal mawta wal xayaa mu ni li tax mawtu jiitu foofu dee mu ne bañ fa ñu nekkoon démb laata yaram di xew ndax yaram àddunaa ñu boole ak moom nee na foofa ñu nekkoon te tabaarakallahu ahsanul xaaliqiin di meng googule nga xam ne dikk gu ñu woon ci jonn nee na foofa ak dee la mooy dee gu jëkk ga bi ñu yàlla amalee nag fii yaram wëlërante si fii ak ruux muy sunu jonni tey nag mooy dund gi nga xam ni as ndund la ñu war fee
bàyyi koo waat nag dem fa nga xam ni fa la dund dul jeexee fa lillaahi alhamdu wa shukru di fa ñuy dellu rekk waaye gindikonte gi nga xam ne moom lañu am fii ci àdduna di sunu jonnu tey muy nekk waay bi ñu nekk see tey ak sunuy jëmm di dem nag war a wuy ji sunu boroom subhanahu wa taala te war a yeggee ji fa foofa ca moom matee ko fii sëkk di jaamam niki mu ni nekkee subhanahu wa taala dañu matee sëkk di li mu doon ci ñun te mooy di sunu buur di sunu boroom bi yayoo bee jaamu moom dong ñu di ko jaamu te di ko màggal di koy wéetal di ko kañ di koy bakk moo xam suba la moo xam ngoon la moo xam guddi la moo xam bëccëg la yaa ayyuha alladina amanu uzkuru llaha dikran kathiran wa sabbixuhu bukratan wa asila subhanahu wa taala muy sunu borom bi nu amal bindi ñu indi ñu fi di ñu fi jëlsee di ñu yóbbu subhanahu huwa allahul waahidul qahaar àddunaam bii ñu nekk tey nag war fee sàqee bis wuyi ji ko nekk na moom àdduna di kër goo xam ni Mawlaaya Ahmed yal na ko yàlla fayal xeet wi sayyidi wa mawlaaya di sayid Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum radiyallahu taala anhu nee na àdduna moo nekk di kër goo xam ni jàmmam joo fi nekk tey xamal ni jàmmam jooju ayam lay waajal waaye ayam woo fi nekk tey it xamal ni jàmmam lay waajal mu nekk kon moom àdduna di kër gu ñaar yu juboowul di fi séqi fa tabaarakallah asnul xaaliqiin ñu koy nekk ak moom nag te moo di àdduna daal ku fi ñëw dib jaam ci sunu borom subhanahu wa taala ñaar yu juboowul ñoo la fiy séq nga nekk ci boobule diggante yow jaam bi ba ba ngay wuy ji sunu boroom subhanahu wa taala ñaar yooyu ñu fi séq nag di ñaar yu mënula juboo ndax bokk ñuy mujj ñooy yi fi nekk tey di li tax ba jàmm ba mu jeex duñu ko fi mën a ame mukk waaye ayit ba mu jeex duñu ko fi mën a nekkee mukk ndax ñoo nekk ñun jaam yi di ñi fi ñëw nekk ci diggante ñaar di ñaar yi fi dul juboo ba mukk te boo sàgganee ci seenug ñàkk juboo duñu la fi bàyyi mukk ngay jub ba mën a jubal muy lan ñaar yi nga xam ni moo séq kuy nit ci sa dundin ci àdduna yaa ngi dunde ci diggante gëm ak weddi ñaar yu mën a teqalikoo lañu yu mënul teqalikoo te mënuñoo ànd gëm ak weddi yaa ngi ci diggante baax ak bon ñoo ngi ci diggante lu yiw ak lu yiwadi ñoo ngi ci diggante dëgg ak neen ñoo ngi ci diggante lu sell ak lu sellul ñoo ngi ci diggante lu rafet ak lu ñaaw di dundee ci diggante jàmm ci boppam ak ay di fi dundee it ci diggante wér ak feebar di ci dundee noonu ci diggante dundee fi ak deewee fi ñaar yi nag di ñaar yu fi mënula àndee te mënuñu fee teqalikoo ñoo fi séq jaam bi
ci nekkuwaay bi di àdduna diggante yu ni demee nag ku ci bëgg a jaar te mooy jaar giñ fi jaar si wuti fan kër yàlla subhanahu wa taala te yàlla nañ fa yegg ak jàmm ci daraja yonent bi alayhi salaatu wassalaam waaye jaar si gi àdduna ci diggante ñaar yu mënul juboo yii te dund gi di ko laaj ci tolof ngay nekk ci gàllankoor ak i feebar ci ngay nar a jaare rekk ba wuyjee sunu boroom subhanahu wa taala te feebar yooyu nag ci yooyu le ak gàllankoor yooyu ci yooyu boo ci bëggee mucc ba lenn du la ci gaar danga fi nangoo ñemeñ jël juróomi pikiir yi ci bés bu nekk juróomi pikiir yi ci bés bu nekk te juróomi pikiir yi nag Xaaji Abdul Aziz xam nga mooy lan yi nga xam ni bés bu jot war nañ koo jël ngir sunu dund ci diggante ñaar yu mënul jubóo yi te mënuñoo teqalu ko ba bu ñu wuy ju sunu boroom xam nga feebar a ngoog xam nga gàllankoor a ngoog xam nga juróomi pikir yu ñu jël par bés te mënuñ ci musal mooy lan mooy waxtu julli yi juróomi pikir yaa ngoog fa tabaarakallahu ahsanul xaaliqiin di li ñuy mën a musal nag ba musal ñu ci sunu yaram ci ñàkk jubóog ñaar yooyu la nga xam ni ñooy feebar yi dund sunu ruux mën cee amee wér gi ku ruux ngay dégg sunu boroom subhanahu wa taala inna salaata kaanat ala almuminina kitaaban mawquuta mooy suba tisbaar tàkkusaan timis gee di juróomi pikir yooyu nga xam ni feek ñu ngi dund rekk war nañ koy jël bés bu jot mu nekk di juróom pikir yi ñu fiy war di jël bés bu jot nag ngir mën koo muccee ci feebari gàllankoor yi sababoo yi ci diggante ñaar yi fi mënula àndee te mënuñu fee teqalikoo moo tax yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallama jibrilu alayhi salaam la mu indee maanaam bi yonent bi alayhi salaatu xam nga Xaaji Abdul Aziz mbooleem lu yàlla farataal ñu di ko jaamoo dafa wàcce warnu julli mu màgg mi rek ak màggaayam bi ko yàlla farataal ci ñun dafa woo yonent bi mu bawoo fii ci suuf dem ca kaw la ko farataale indil ñu pikir yooyu le nga xam ni bés bu jot waran koo jël yonent bi mu indee loolu ba ca ëllëg sa dafa xaar jibrilu alayhi salaam ba mu wàcce wax nañu ni tisbaar la jëkk a julli bi jibrilu alayhi salaam wàccee ba waxtu wa jotee wax ko ni ko fii la waxtu wi tàmbalee fii diggante bi ba diggante bi fii la waxtu wi fii la jeexe boo ca tafee leneen te julli goo ko kooku daruri yu la am na foo xam ne ba fa tolloo nag da ngay fay waaye wax bu ci nekk ci waxtu julli juróom di pikiir yi ñu war a jël jibril lu ko indil woon ko waxtu yi ba noppit def mu gis ndax dafa wàcc ca tisbaar ja ca ëllëg sa këdd suuf si ndox génn mu nu ko jógal mu jóg jibril jàpp mu gis mu jàpp xam ne ni la ñuy jàppe jibril julli mu gis moo tax bañ ko laajee julli lu muy firi mu ni rekk sallu kama raaytumuni usalli julli leen rekk ni ngeen may gisee ma di ko nii jullee moom la yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax sallallahu alayhi wa sallam ndax ordonnance la daal bu docteur bi joxe te docteur bu mag bi moo ko joxe wax na jibrilu alayhi salaam nu ñu koy defee jibril won ma gis di ko defee ni mu koy defee kon yéen it defe leen ko ni ma koy defee lu tax fa julli jëm fa la ñu jëm bu dund gi jeexee te ku fa yegg nag daa fa xamee foofa lan la julli doon jëriñ ci sa dund waaye yàlla subhanahu wa taala mi ko santaane daal nee na ngeen ko fi dimbandikoo
feek ngeen di dund te ngeen di dëgërloo it muñ ndax kat kër gi neexul waaye ku tomb ragal yàlla subhanahu wa taala nekk ci sa xol di ngay ànd ak muñ goo koy jooxee te moo di faw nga nangoo dékku pikiir yii di juróomi yoon yi nga xam ne moom ngay julli par bés wastainu bi sabri wa salaat innaha la kabiratun illa ala alxaashiin ci suratul baqara sadaqallahu alazim yàlla subhanahu wa taala bëgg nag ñuy dimbandikoo muñ ak nangoo dékku juróomi pikiir yi nga xam ne bés bu jot war nañu koo jël te mooy julli yi juróom ginnaaw nag alquraanul karim ba alquraan daj faatiha baqara ba naasi Haji Abdul Aziz ñetti poste rekk ñoo ci ñëw faatiha baqara ba naasi alquraan a ngoog di téere yàlla bi Chérif Haji Ibrahima Haydara wëlërenteel ak boroomam wëlërente ko it ak maamam alayhi salaatu wassalaam moom it di doxal na maamam santaanoon na ngeen ma jotaleel muy dem ginnaaw jotaay bi mooy toog mook téere yàlla boobule di alquraanul karim ñetti poste rekk ci dikk mooy ban ak ban ak ban bu jëkk bi mooy allahu bu ñaareel bi mooy nabiyu bu ñetteel bi mooy waliyu ajabdu ñi ngi ñëw ci lii ñu booleeg tariqa sayiduna cheikh radiallahu taala anhu lan la ñetti post yi ñëw ci alquran fii la dina am lu ciy leere allahu mooy bu jëkk bi nabiyu mooy bu ñaareel bi waliyu mooy bu ñetteel bi ndax allahu mooy jox nabiyu lépp lu war a defar jaam bi ba jaam bi mën a joti ca boroomam dégg nga de allahu te mooy kii mawlaana tabaraka wa taala mooy jox nabiyu lépp lu war a defar jaam bi ba jaam bi mën koo jotee ji ca boroomam waaye nabiyu mooy duyal waliyu ay ndabam nabiyu mooy duyal waliyu ay ndabam ba waliyu mën a jëlee ci nabiyu lu defaral yàlla subhanahu wa taala ay jaamam lii Xaaji Abdul Aziz moo di mbir mi moo nekk tamit di li nga xam ne moo ñu boole tàbbi ci tariqa ci nan tariqa boo fi gis ci àdduna ci yii dimbali jaam bi la bokk rekk ba mu joti ca boromam subhanahu wa taala ba tax na tariqa boo fi gis ci yi ñu fiy jaare yépp ngir mën a am loolu daa fekk ni waliyu moo roote ci nabiyu duyul ko ba mu feesal mu soog a woote nag di jëmalee nag ci xettali jaam yi ba ñu mën a joti ca sunu borom subhanahu wa taala ma di ci fàttaliku waxu ku baax te tedd cheikh Mouhamed Bachir li mu maam cheikh Ibnul Arabi yu li radiyallahu taala anhuma moo daan wax ni diine topp maanaa jaamu gi ngay jaamu yàlla ci diine aljanna la lay yóbbu mu ne waaye tariqa na nga wëlërante ko tabaarakallahu kan ka wëlëranteel jaar ca moom tariqa ca yàlla la lay yóbbu bu dee tariqa Mawlana cheikh bii nu bokk nag Xaaji Abdul Aziz radiyallahu taala anhu beneen mbir la ci biiri mbir ndax li tax ñuy wax naan taalibe tiijaan yi di ñiy taqoo di matal seeni awraad di awraad yi ñu wëlëranteeg Mawlana Cheikh radiyallahu taala anhu mu wëlërante kook maamam sallallahu alayhi wa sallam di tariqa bi nu yàlla subhanahu wa taala jaaraleel ci jibrilu alayhi salaam mu jox ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di tariqa bii yàlla subhanahu wa taala jagleelee Mawlana Cheikh Abul Abbas radiyallahu taala anhu képp ku sóobu aw yoonam nekk ci di taalibeem
tiis ya ca njéggim siraat ak njàqara yaak layoo bés pénc ma dañu leen koy nettali ndax ump gu mu leen di ump ndax nekk gi ñuy dëkkee nekk moo xam ci àdduna la moo xam ca àllaaxira taalibe cheikh daal radiyallahu taala anhu foo ko mën a gis ci mboolem nekkuwaay yi dafay nekk di koo xam ne rek na ko maam sëñ Babacar Si ali radiyallahu anhu way rek man nam minallaahi fi yusrin wa tamkiini lu tax buntu baa tax te mooy walla bokk nga ni buntu sarale ya tabaarakallaahu bunt yi nag Hadji Abdoul Aziz danga naan ñett la bu jëkk bi mooy baabu salaam ci buntu sarala yi la fa tabaarakallaahu ahsanul xaaliqiin te mooy bunt ba yàlla ba ma xël yonent yi salawaatullaahi alayhim ajmain fa la nuy jaare di fa duggee muy bunt ba leen yàlla ubbil ca ngay déggee wa salaamun alal mursaliina moo tax foo tudde ab yonent mbaa nga dégg ñu tudd fa ab yonent alayhi salaam ngay wax ndax baabu salaam mooy seen duggukaay yonent bi rekk sallallahu alayhi wa sallam mooy ki yeyow ki ci seen biir darajay sallallahu taala alayhi wa sallam ndax moom rekk alayhi salaatu wa salaam mooy ki yàlla jagleele inna allaha wa malaikatahu yusalluuna ala annabi yaa ayyuha alladina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima loolu moom rekk moo ko am moo tax ñu nit fu ñu ko dégg rek ni sallallahu taala alayhi wa sallama jëlaat nag delloo yàlla subhaanahu wa taala njukkal ci loolu ni subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifoon xam nga boo ne inna allaha wa malaikatahu yusalluuna ala nabi def santaane bi te mooy li yàlla digle yaa ayyuha alladina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima nga jël sallallahu taala alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima delluwaat ci yàlla ni ko subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifoon ba ma xal yonent ya seen buntu yi leen yàlla ubbil ni wa salaamun alal mursalina walhamdu lillahi rabbil alamin delluwaat lépp yàlla buntu sarala yaa ngoog kon baabu salaam fii la yonent yi di duggee salawaatullahi alayhim ajmain baabu ridwaan nag fa la saxaaba ya di duggee ndax lan laqad radiyallahu an almuminin is yubaayicuunaka taxta alshajarati fa calima ma fi qulubihim fa anzala alsakinata calayhim wa asaabahum fatxan qariba Mawlana Cheikh Abul Abbas radiyallahu taala anhu moom it dugal fa ay taalibeem ñu jaare fa ñoom it ndax bokk na ca ay damaanam moom Mawlana Cheikh Abul Abbas radiyallahu taala anhu di yamu waxante woon ak maamam sallallahu alayhi wa sallam maamam warlul ko keroog mboolem damaanam ya lahu damaanun yaa ngi koy dégg ca maam sëñ Babacar Si lahu damaanun min al muxtaari mustamilan ci lu wér yooya ndax bokk na ci yamu waxante woon ak maamam alayhi salaatu wasalaam ni ko warlul ma nekk di bunt boo xam ne ku jaare ci man mucc loolu laay doon nga warlul ma loolu maamam sallallahu alayhi wa sallam nangul ko loola teg ca warlul ko ca ay taalibeem di saxaabaam yi rek asxaabu ko ka asxaab yi xoolal boobu rang bu mu ñu dugal sallallahu alayhi wa sallam lii la yonent bi alayhi salaatu wa salaam warlul Mawlana Cheikh Abul Abbas radiyallahu taala anhu moo tax booy jël wirdi bi rek bunt ba di la ubbeekul mooy waral bayatu ridwaan biñ lay defal booy jël wirdi bi nga dugg ca rang ba nag
su ko defee nga bokk ci limba ñu yéegale nag maanaam ñu yéegeel la sa jaayante boobu nga jaayanteeg ki la jox werd bi te mooy muqaddam bi ñu yéegale ca garanti gaa yu baax ya nga xam ni ñoo àndoon ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam keroog ganuy jaayanteeg moom ca suufi garab ga tax yadullahi fawqa aydihim nag jaayante gu ni mel te dini sore ci tariqa cheikh radiallahu taala anhu rek nga koy fekk moo tax mu nekk di tariqa di boo xam ni ku ko jël bàyyi ko di nga alku ku ko diingat di nga alku ku ko weddi li jagleem di nga alku ku ko xeeb di nga alku ku ko bañ alku ku ko sofental alku ku koy fowe alku ku koy sikkal alku ku ko gaaral alku moom ngay dégg ca maam sëñ Haadi Ture wala falam ba yow mi koy jëw ak di ko bañ ak te xee di ñëw na ci yow loo falang falang dana ñëw feeg dawoo te tuubi ko ndax ki la koy jox te nekk di borom ndigal bu la waxee ay chartam ba nga nangul ko nga sukk ci kanamam mu jox la loxoom nga jox ko sa loxo mu ni ko nikk téye ko mel na ni keroog Mawlana Cheikh Abul Abbas radiallahu taala anhu nga toogal di def ak moom bayatu ridwaan yadullahi fawqa aydihim nag tax na seen ñaari loxo yooyu mu la téye nga téye ci loxoom ku ne ngëb sa loxo yàlla jël loxoom ba teg ko ci seen kaw ñaari loxo yooyale moo tax boo koy bàyyi di alku ndax yàlla nga wor yonent bi nga wor Mawlana Cheikh nga wor waaw ku wor ñi fooy jaarati ba baax boo ko jàppee nag gannaaw jaayante ga te bàyyi woo ko sofantaloo ko boole say laadim ak say wazifa mel nga ni ku jaayanteeg yonent yépp salawaatullahi alayhim ajmain mel nga ni it ku jaayanteeg awliyaaw yépp ridwanullahi alayhim ajmain ndax jaayante nga këleen boole ñoom ñépp féete ci seen kaw kookooy kan barzaxul barazix taajul arifina sultaanul awliya moo tax nga dégg sunu maam Seydil Haaji Malick Sy alayhi ridal Malik di ñu ko waxee ca faakihatu tullaab naan koo xam ne def nga bii jaayante day te bàyyi woo ko génnoo ca nee na texe ñeel na la yow moomu def boobu jaayante te bàyyi woo ko génnoo ca ndax mel nga ni ña jaayante woon ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam keroog ci suufu garab ga wa faada man baayaa al awliyaa mithla alladi baayaa al ambiyaa ndax bés bi nga jëlee werd bi di keroog ba nga jaayante ak Mawlana Cheikh Abul Abbas radiallahu taala anhu ca lañu la tegee ca yoon wa Xaaji Abdul Aziz gannaaw ba ñu la ubbilee nag bunt ba xam nga bunt ba mooy ban bunt mooy radiya ngay liggéeye nag ci baatub radiya ba ngay wuy ji yàlla subhanahu wa taala luy radiya moo lay tijjil bunt ba nga xam ne fa la saxaaba ya jaare woon te mooy baabu ridwaan booy pare rek ci foofu lañ lay teg gi nag mooy yi ñu la jox nga nangu ko war koo jëfe ndax boo jëlee radiya raa gi 200 la lay jox daad gi jox la 90 yaa di 10 muy 300 mu nekk di yoon wi nga xam ni fi lañ la teg nga di ci jaare suba ak ngoon mooy lan gannaaw fatiha téeméeri astaghfirullah téeméeri salaatul fatiha ak téeméeri laa ilaha illallah ñu nekk ji ñetti téeméeri 300 mooy radiya xool nga yoon wi ñu la teg
laazim suba laazim ngoon laazim lawazimahu takfi la maam Babacar Si radiyallahu anhu wax nga tegoo noonu ci baatu ci buntu ci yoon woowu ñu wax radiya foofa ngay duggee nag ci laqad radiyallahu anil muminin te boo seetloo it xaaji Abdul Aziz kurusam moom Mawlana Cheikh radiyallahu taala anhu te moo di kurus gi ñu la jox tey nga di ko werde kurus gi ci boppam xam nga teg nañ la ci yoonu radiya kurus gi xam nga luñ ko nase allahumma moom la ñu nase kurus gi allahumma lañ ko nase ndax boo téye woon nii kurus gi tey ca bopp bi gis nga bopp boobu nga téye mooy alif gi allahumma bopp bi mooy alif gi te mooy boppu kurus gi taxaw ñaari doggi fanweer yi boo ko téyee nii bopp bi di alif sa côté nijoor ak sa côté càmmoñ bu ci nekk fanweer ak per ñoo fa nekk muy ñaari doggi fanweer yi nga xam ni ñoo nekk ci booti kurus gi bu ci nekk laam lay taxawee ndax laam 30 la kon alif gi mooy boppu kurus gi laam di doggi fanweer yi nga dellu gisit ni dog yi lay xamal taxawukaay yi ci ñu leen di tudde doggi kurus gi juróom lañu ñaar fukk yi nga xam ne nag ñoo dox ci diggante fanweer yi ak juróom fukk yi 30 yi ak 50 yi nga boole ñaar fukk yooyu la mu jox la 40 di miim 40 la haa googu juróom la pour wane ni allahumma ji day mat sëkk moo lay xamal ni bi nga jëlee werd bi ba ñu jox la kurus gi yaa ngi jëm ci allahumma di séqi nag say jéego di ko jëmee ca allahumma radiya feek yaa ngi kurus gi mooy mbedd mi ngay jaare nag wuti allahumma ba ngay àggi fa ñu lay dugalee nag ca daara ju mag ja nga xam ni leer yi ngay sàqam mi di ko werd suba ak ngoon moo lay yóbbu ci cellte foo xam ni yàlla subhanahu wa taala ci boppam mooy nekk di ki la fay jàngalal boppam di la fa xamalal boppam di daara ja nga xam ni fa la waliya di xame yeleen fa yàlla subhanahu wa taala di xamal mu nekk di madrasatul indijiyaati wal laduniyaati nga xam ni hiya al madrasatu ruuxiya hiya al madrasatu ruuxiyatu al kubra allati yataxarraju minha al awliyaau walsaalixuuna kama qaala subhanahu wa taala aataynaahu min indina rahmatan wa allamnaahu min ladunna ilman te ba tey wa hiya al madrasatu al ilahiya allati yuallimu biha talaamizahu al atqiyaau kon ci radiya fi ngay jaare mooy mbedd mi wuti allahumma ba xëyee ci noonu nag nekk di taqiyu feek nekkagoo nag di taqiyu doo mën a duggi ca joojale daara ngay dégg ca alquran ittaqullaha wa yuallimukumullah wallahu bi kulli shay'in alim kon julli yi di julli yi juróom bu ñu nekkee di juróomi piqûre yi nga xam ni bés bu jot war nañ leen di jël ngir mën koo muccee ci feebar yi gàllankoor yi nga xam ni ñooy yi dox yi ci diggante mën a jéeg sunu borom subhanahu wa taala askar yi nga xam ne nag moom la ñuy def te tariqa bi ñuy laaj lu ñu booleek moom lan la askar yi julli yi juróom suba tisbaar tàkkusaan ñuy piqûre yi ngay dékku di ko jël bés bu jot
awraad yi nag te mooy istixfaar yeeg hayla la yeeg sabaxa la yeeg dégg nga salaatu ala nabi yooyu ñooy comprimé yi nga xam ne ñooy ànd ak piqûre yi nag ñooy comprimé yi ñuy booleeg piqûre yi ngir mën koo amee lan wéruk ruux ànd ak kooku nag sell teem moom ruuga ba mën koo duggee ji ca néeg ba di néeg ba yàlla subhanahu wa taala joxoñ malaayika ya naan leen bu leen ko jege te bu leen ko ubbi ndax lan sama jaam yi nga xam ne ñoo tànnal ab day ba mën maa jegeñ ñoo ci nekk te bëgguma ku dul man jege leen ndax man la ñu bëgg a jegeñ di fiihi rijaalun yuhibbuuna an yatatahharu wallahu yuhibbul mutatahhirina ila axiril ayat bu ko defee nag salaatul fatiha Hajar Abdul Aziz li tax ba tollawul ak benn salaatu budul moom daraja mooy kalimaatu salaatul fatiha te moo di baat yi ñu boole yépp tuddee ko salaatul fatiha baat bu ci nekk alquran la ay baat la ñu boole ci alquran allahumma ba ca azim ja ko tëj boo ci tudd alquran la mooy salaatul fatiha bi ngay wert dalee ko ca boo ne allahumma mu nga jóge ca woote waa aljanna ci lépp loo xam ni soxla nañ ko fa muy baat bi di jibee ci aaya ba di bi ñu ko xamal ba ca suratu yunus muy daawahum fiha subhanaka allahumma boo ne allahumma lu coy tegu du salli ala di fa yàlla subhanahu wa taala jógalee boppam ànd ak malaayika yi di julli ci yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam ca suratul ahzab yàlla di ñu fa wax naan inna allaha wa malaikatahu yusalluuna ala annabi ya ayuha alladina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima kon allahumma salli ala lu ca topp du sayidina mu nekk di baat bi yàlla subhanahu wa taala terele woon ab yonentam te mooy yonent yàlla yaxya alayhi salaam ñu di ko déggee ca ali imran yàlla di fa wax naan musaddiqan bi kalimatin min allahi wa sayida fëlës baatub sayidina jóge ci biir alquranul karim sayidina lu cay topp allahumma ala sayidina muhammadin di fa yàlla subhanahu wa taala di tàggee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak saxaabaam ya ridwanullahi alayhim ajmain ca suratul fatxi di fa yàlla di waxee naan muhammadun rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam walladina maahu ashiddaau ala alkuffaari ruhamaau baynahum taraahum rukkaan sujjadan yabtaguuna fadlan min allahi wa ridwana fala muhammad sallallahu alayhi wa sallam a jóge nga teg ca lan alfaatixi lima uxliqa muy ubbil gi yàlla subhanahu wa taala ubbil yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ya tëju woon yooyu yëpp rawatina nag ya tëju woon fa màkk yàlla subhanahu wa taala di ko wax ca suratul fatxi naa ko inna fataxna laka fatxan mubina waaw alfaatixi lima uxliqa lu ca topp du wal xaatimi lima sabaqa ci la yàlla subhanahu wa taala mottelee la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la jiitu woon lépp rawatina nag yonent ga di fa yàlla subhanahu wa taala di waxee ci suratul ahzab naan ka maa kaana muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin rasulallahi wa xaatimi nabiina muy wal xaatimi lima sabaqa ñu teg ci naasiri baatub naasiri nga dem ca suratul xitaal muy ndimbal li yàlla subhanahu wa taala warlulee dimbalee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak saxaaba yi ak bépp jullit ndeem dimbali nañu ko te moo di wéyal mbaax ak tasaare ko di fa yàlla subhanahu wa taala di waxee naan in tansurullaha yansurkum wa yuthabbita aqdaamakum foofu la naasire bawoo di jibee fii ci salaatul fatiha
boo nee naasira loo ciy teg alxaqi bil xaqi nga di ko fekk ci suratul israa di fa yàlla subhanahu wa taala di wanee ni alquran rekk ay dëgg te ci dëgg rekkit laa ko wàcce mu di ko nag dëgëralee wax jeeg waxin wi ni ci dëgg rekk nag la alquran wàcce wa bil xaqi anzalnaahu wa bil xaqi nazala fala alxaqi bil xaqi bawoo kon alxaqi bil xaqi bii ci salaatul fatiha ku dem ci suratul isra di nga ko fa fekk nga teg ca lan wal haadi ila siratika almustaqim ñu di ko fekk ca suratu shuara di fa yàlla subhanahu wa taala di waxee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam naa ko wa innaka la tahdi ila sirati almustaqim yaay kiy gindi ñi la topp di leen jëme ca yoonu njub wa foofu la ñuy déggee wal haadi ila siratika almustaqim bii jibee ci salaatul fatiha muy jibee noonu ci salaatu bii ngay def nag salaatul fatiha di wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gindeekat bi ca yoonu njub ga looloo waral ku koy werd yonent bi alayhi salaatu wa salaam moo lay ommatal boppam ba doo mën a réer doo mën a gëlëm doo mën a sànku lu ca topp du wa ala alihi ñu di ko dégg ca suratul ahzab ba tey ndax aalu lañu ni mi ngi jógee ca ahlu yàlla subhanahu wa taala di wax ca suratul ahzab ni tilimuk jaamuk xërëm la nam ma dindee ci ñooñu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam muy def ci ñooñu le ak cellteem akuk laabam innama yuridu llahu li yuzahiba ankum rijza ahla albayti wa yutahirukum tatahira wa ala alihi nag wa ala alihi ñooy ahlul bayti di ñoom shérif ahlul bayti ba tey gën fee yaatoo ci ko nangoo jublu ca kaaba ga di respecté jël pikiri juróom pikir yooyu par bés te mooy julli yi juróom dégg nga moo nekke noonu ci suratul ahzab nga teg ca lan xaqa qadrihi nga di fekk ca suratul xajj di fa yàlla subhanahu wa taala di waxe yéefar ya naan leen ñoom de a joxuñu yàlla gëddëm de salaatul fatiha ñëw nag di salaatu bii ñaan yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jot dëggi gëddëm nag muy xaqa qadrihi ji ju fekk ca suratul fathi mooy xaqa qadrihi ji ñuy wax ak sunu boroom subhanahu wa taala te kuy werd salaatul fatiha jox nga nag yonent bi gëddëm sallallahu alayhi wa sallam wa ma qadarullaha xaqa qadrihi nga di ko dégg ci suratul xajj wa ma qadarullaha xaqa qadrihi nga di ko dégg ci suratul xajj fala xaqa qadrihi jóge moo tax boo ko dee werd jox nga yonent bi gëddëm sallallahu alayhi wa sallam salaatul fatiha jël di ko jullee ci yonent bi alayhi salaatu wa salaam baatu wa miqdaarihi du moo ca topp di fa yàlla subhanahu wa taala di wonee ni lu ne di lu mu mën a doon rekk yàlla amal na ko yemukaay ca waxtu wa mu ko soobee muy wa kullu cheyin indahu bi miqdaarin ca suratu raad muy rekk ba tey qad jaala allahu li kulli cheyin qadra kon wa kullu cheyin indahu bi miqdaarin ba ca suratu raad mooy bi ñuy fekk ci biir salatul fatiha di ko werd wa miqdaarihi al azim di fi salaatul fatiha jeexe ñuy fekk baat bi ca suuratu nuun di fa yàlla subhanahu wa taala yëkkatee jikko ci lépp mu tàggee fa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ca jikkoom ya mu gën la ya ñépp gën koo kawale ñépp ca saar wa di nuun wal qalam foofu de yàlla subhanahu wa taala tagg na fa soppeem bi ngir bég ci moom sallallahu alayhi wa sallam ni ko fa wa innaka la ala xuluqin azimin ngay fekk nag baatub azim
muy baat bi mujj ci salaatul fatiha allahumma ji ko ubbi di turu yàlla subhanahu wa taala azim ji ko tëj ji turu yàlla subhanahu wa taala moo tax xaaja Abdul Aziz maam sëñ Haadi Touré nee na salaatul fatiha kenn werdul lu mel na ko moom màggal ko loo ma sa mën tebul ko caaxaane nag baat boo ci jël alquran la allahumma ba ca azim ja moo tax maam Sëriñ Babacar Si radiyallahu taala anhu xaaja Abdul Aziz li ñu booleeg tariqa sayiduna cheikh radiyallahu taala anhu lan la maam sëñ Babacar Si nee na talaat lana chamsul huda kushifat duja liman ihtada talaat lana chamsul huda kushifat duja liman ihtada maam sëñ Babacar Si nee na jantub njub ga dey ñun taalibe cheikh yi radiyallahu taala anhu nee na jantub njub ga fenkal nanu ba tax na la doonoon dig lëndëm wuññeekul nañu di wuññeekul képp koo xam ni nee na yitte woon a njub képp ku bëgg a jub daal maam sëñ Babacar Si radiyallahu taala anhu nee na jantub njub fenk na jant boobu nag nee na kan laa ci namm أعني الهمام المبعد المرمى وقد بلغ المدى مني أعني أنا كان لا نم ci wax ci man Babacar Si ba tudd ko jantub njub ni fenk na alhumaama nee na mooy kilifa ga di kilifa ga nga xam ni la mu am bari na nee na am na lu bare bari ba noppi nag nangoo koo joxe dafa am lu bari te nangoo koo joxe alhumaama mooy sang boobu di almubaadal marma aji sori ja sànnikaay la te moo di sang boobu nga xam ne saanam wa day sori na te fa mu dale du fii fépp muy ka nekk di sang ba nga xam ni nag waxat balagal mada jot na lépp lu mu doon sàkku moom Mawlana Cheikh Abul Abbas radiyallahu taala anhu waqad balaga te nee na jot na it te nay wir ñéppit ni Cheikh jot na almada lef wa muy ka nekk ka ba tey di sang boobu nga xam ni walahu lkamaalu lahu ljamaalu wa qudwatun liman iqtada walahu ñeel na ko moom Mawlana Cheikh Abul Abbas radiyallahu taala anhu alkamaalu mat ga walahu te ñeel na ko ba tey it moom Mawlana Cheikh Abul Abbas radiyallahu taala anhu aljamaalu taar ba wa qudwatun nee na teg ca it nekk di njiit li man iqtada ci ku nangoo roy ku nangoo toppe daal te teg toppe ga ci teguwaay sëñ Babacar Si nee na sang baa ngoogu de kilifa gaa ngoogu de boo xamul ba tey ki may wax mooy badrul ula fawzul muna ani alxalifata ahmada boo xamul ki may wax nee na weer waa ngoogu di weer wu kawe woowu nee na mu ngoog de badrul ula bu taxulee ba tey it nga xam ki may wax mooy fawzul muna mooy tuufuk mébét ma ku doon wut lu kawe te leer sëñ Babacar nee na weer waa ngoogu kon ku doon wutit jot sa mébét sëñ Babacar Si nee na waajaa ngoogu nii ana ku ma nam ma ci wax ji waajooju mooy kan alxalifata mooy ka wuutu ka maamam ja kan ahmada
moo yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. kon kay akrim bi qut bil aarifin wa taajihim xatmil jada. akrim kawte fuk tedd nga maa ngi koy yéem bi qut bil aarifina nee na ci sang yi ñi xam ñi yàlla ñépp wa taajihim teg ci di seen ndëpp nag te moo di mbaxanaam ma teguma ca seen kaw xatmil jada nee na te moo di ka dikk nag mottali may ya barzaxul barazix taajul arifin sultaanul awliya ma'wal wujudi li juudihi ma'wal wujudi li juudihi haamiyadin bahrin nada. bu taxulee ba tey nga xam ki may wax man Babacar Sy mooy ma'wal wujudi mooy tàppuwaay yu mbindéef yi di yépp nag li juudihi ngir tabeem nga moom Cheikh. haami yadin mooy aji dotti ji loxo baxrin nada mooy géejug tabe ga barzaqul baraziq taajul arifin sultaanul awliya. Cheikh bu taxule it ba tey nga xam ki may wax di sang boobule mooy sang ba nga xam ni rufiat lahu al-a'laamu sharqan maghriban lamma bada. rufiat lahu nee na yëkkatil na ko mu di ko ñeel moom dong na ko moom Cheikh al-a'laamu mboolem drapeau ya sharqan penku ba penku daj maghriban soow ba daj. kañ lañ ko yëkkatil lamma bada ba mu feeñee lañu ko yëkkatil drapeau yooyu yépp di dëkkee fëggu ci turam moom Mawlana Cheikh Abul Abbas radiyallahu taala anhu. waaye drapeau ya nag la ñuy nekk nag di yëkkati ko penku ba soowu daj ba penku daj ak soow ba soowu daj. xurimat biha umyul basairi kaana yaanu ma ada. sëñ Babacar Sy nee na xereñeef na ko boroom xol yu gisutul yi boroom xol yu silmaxa yi. xurimat nee na xañeef na biha nee na ci gis drapeau yooyu le ñan lañ ko xañ ba gisuñu drapeau Cheikh yooyu fëggu. umyul basairi nee na boroom xol yu muuru ya di wéy silmaxa yay xol ya nga xam ne kaana nekk na yaanu di sonal man ada ku noonu képp ku ko noonu daal dootoo noppalu nag barzaqul barazix taajul arifina sultaanul awliya. moo tax xurimat xañeef na te mooy ñàkkaloo nañu amuñu ba tax mënuñoo gis ñoom borom silmaxay xol yooyu le drapeau Cheikh yi nga xam ne yépp yëkkati ko di fëggoondoo penku ba sowu. nee na ñooñu de gisuñu ko waaye nee na ñun ñii ko sopp de tey dëkk rekk ci di ko sopp nañu xam ne qad jaana fulku najaati wa qad nafa anna rada. qad jaana alhamdulillahi rabbil alamin ndax dikkee nañu ñun taalibe Cheikh yi lan moo ñu dikkee fulku najaati gaalu ko mucc ga ku tàbbi ciw yoonam mucc ga dikkal na la tey waqat nafa te dàq na ba faw an naa ñeel nu moom Cheikh lu mu dàq ba faw
nga xam ne duñu ko am ba mukk arrada toskare nee na cheikh dàqal nañu ko ba faw ba tax na daal yaa taaliban shahwan lahu jita thuraya farqada yaa taaliban shahwan lahu yow mi koy jéem a utal ndend di jéem a utal cheikh ndend sëñ Babacar Si nee na kenn gënu laa dugg ci liggéey te kenn gënu laa nar a sonn ndax jita nee na dikkee na la coonoy jéem a tëkkalee ka dendaleeg cheikh nee na bu mu la dikkal de boo ci dugg rek di tàbbi fitna joo xam ne doo xam foo yem ak moom jita dikkee na la coonay tëkkaleeg dendale suraya biddiw bu ñu naan suraya la day di fa tabarakallah sunu xaalixiina képp kan yaa ngi dëkkale jéem a dendale wala ngay dëkkale cheikh ak keroog cheikh ak keneen day yaa ngi dendale suraya farqadaa it nee na biddiw ba ñu wax farqad nee na séenante wuñu ñoom ñaar te soro nañu lool kon kuy jéem a dendale ku mu mën a doon ak cheikh nee na maa ngi lay xamal ni kooku dey na suraya gën a kawee farqad noona la gën a noonu la cheikh barzaqul barazix gën a kawee gaaya cëpp yegg ca daraja yu kawe yaa kawe ba tax na daal li lay noppal moo di yaal boo bëggee noppalu bañ a dugg ci yooyu fitna farji ila al baa'i alladi xussista la taqir yada farji nee na dellul rekk soo bëggee noppalu ila al baa'i alladi xussista nee na ñay bi ñu la jagleel te moo di nee na auteur maanaam auteur guddaayu mbir di sab taxawaay nee na kenn ku ci nekk nee na kenn ku ci nekk nee na danga am ñay tolluwaay bu ñu la jagleel auteur njoolaay walla taxawaay laa taxqir yada nee na bul xeeb sa xéewali yi yooyu la te moo di fi ñu la yemale nee na bul ko xeeb waay kon nag moom barzaqul barazix taajul arifina sultaanul awliya sëñ Babacar nee na xamal ni sutul ndaama ya waaye njool ya la sut moom cheikh moo la sut de du tee nga di njool moo la ëppit du tee nga di ñay kon nag xamal ni hada almaqaamu inaayatun wa yagaaruhu man awjada hada almaqaamu maqaama cheikh mii day radiallahu taala anhu sëñ Babacar nee na bu mu la metti mukk ba nga koy jéem a dendale kenn nee na bul ci sonalante sa bopp nag nee na ci ut ay parloog di ci dugg ci yu mel ndax kat Mawlana Cheikh Abul Abbas radiallahu taala anhu nee na noppaleel sa bopp ci xam ni maqaam mam ma dey moom cheikh di tolluwaayam ba radiallahu taala anhu inaayatun nee na ak jagle la waaye teewul nag wa yaxaaruhu nee na dina koy firee man aw jada nee na ku mer ciy mayam ku mer ciy mayam nag ku yabu rek bala in chita fal zamzillahu li tanaala alaqal jada in chita nee na bu la soobee nag te mooy bu la neexee
afalzam dhillahu nee na toppal keram rek moom cheikh radiallahu taala anhu li tanaa la ngir nga mën coo jotee ba amee ca alaqal jada nee na way njombey may ya ba tax na daal sama waay fasma nasihata abdihi li tafuuza saaxi sarmada boo bëggee raw daal rawale mucc le baax le ba faw sëñ Babacar nee na fasma ngal la waay déglul te déglul nag nasihata abdihi laaye biire jaamam bii moom lay wax nee na moom jaamu cheikh la sëñ Babacar nee na jaamam bii di la laaye biire te mooy man Babacar si déglul sama laaye biir yi li tafuuza nee na ngir nga nekk bokk di ku texe saaxi yow sama xarit sarmada ba faw na ngay texe ba faw ngay texe ba faw boo ko bëggee rek maanaam boo bëggee cheikh rek nekk di ku texe ba faw sëñ Babacar si nee na kon radiyallahu taala anhuma déglu ma wax la ni ngay def nag ba am googul ak texe fatayammanan xataa zakal idraaku xayt baudal mada li fi nekk daal di li fi des sës fi moo di fatayammanan sëñ Babacar si nee na fafal rek nee na di barkeelu ci cheikh radiallahu taala anhu te teel a xam ni rekk ni xata azzaka al idraaku ndax nee na jote di nag dayob cheikh jote di ko radiallahu taala anhu wala jotati dem ba jot dayob cheikh radiallahu taala anhu nee na lottee nga ko keneen lottee na ko ndax mënul nekk ndax jafeñ na te sax jombee na sax faf te nag fafal noppalu rekk nag te xam ni rekk xat bauda sëñ Babacar nee na sori na lool almada lef ma te moo di jéem koo daw ba jot lef ma sëñ Babacar si nee na loolu mënul nekk cheikh li mu am jagle la fal taxqif nee na kon fal taariqan ka sababatun fal taariqan ka sababatun fi cheikhina arqul mada arqul muda mu ne fexeel ba fexeel daal ba tooyee ca xeeb fexeel ba tooyee ca cheikh daal moo gën di jéem a soreek moom da wala ngay jéem a utal ndend yow daal fexeel daal ba am loo bokk loo xam ne ca moom nga tooyee ca moom mag mbaa sax nga laabee ca nee na ci dugg ci niri cheikh jéem a mel ni moom déedéet fa tabaarakallahu asnul xaaliqiina yama yam ya ëmb yëpp radiyallahu taala anhu nee na fexeel daal ba rekk jege ko jege fexe noo ca amee dara wala loo ca tooye waaye bul jéem a mukk fexe ba bokki ca ña waameem wa di bañ a tooyal fexeel daal ba waameem wa daal tooyal la moo gën fexe di diingat ba doo am dara ca loola kon fa tabarakallah asnul xaaliqin bu leen di dendale daal seen déeg yi ak gile géej ni ngeen yem ci fu seen diggu yem ba leen léej bàyyi alxaaji Cheikh Gassama radiyallahu taala anhu ni ngeen yem ci fu seen diggu yem ba leen léej waaw barkeelu daal na la doy ci mbiru cheikh radiyallahu taala anhu na la barkeelu doy ci ay mbiram na la doon di njaboot doyit ci moom te nga yem ca radiyallahu taala anhu barzaqul baraziq taajul aarifina sultaan al awliya
Hadj Abdou Aziz loolu lañ doon jéem indi ci li ñu booleeg tariqa sayyiduna Mawlana Cheikh radiyallahu taala anhu lan la yal na nu yàlla subhanahu wa taala nangul lépp luñ ci wax nag yi ci ñu ci jàpp ni jub na mbaaxu yàlla la subhanahu wa taala yal nañu ko nangulee noonu may ñu njëriñoo ko alkamaalu lillahi waxda lu ci matadi wala mu manqué ci ñu ngi ñaan yàlla ci mbaaxam subhanahu wa taala mu jéggal nu ko te mottali nu ci mbaaxam lépp di njëriñ ñu jëriñoo ko ci daraja yonent bi alayhi salaatu wassalaam xanaa tàggooti rek tàggoo bu dul tàggoo bu dellusiwaat ak jàmm wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu